asalaamaaleykum waa Codice de la Strada ñu ñëw nag defal leen benn waxtaan wu ndaw ci benn question boo xam ne day faral di ñëw dañu koy poser lu bari muy dawal nekk Italie di fi dawalee patente internationale ñu bari nag dañoo jàpp ni moom patente internationale boo ko xase ba yor rek mën nga fay dawale fu la neex te doo ci am benn problème donte ñu bari nga koy def ñu leen koy laaj ñu leen koy wone te amuñ ci jafe-jafe mais nag man gis naa ñoo xam ne yor nañ ko am ciy jafe-jafe gis naa ko léegi nag li nga xam ne moom laa leen di wax maa ngi ko jëlee ci source boo xam ni yaakaar naa ni man ñoom ëpp habilitation pour di wax ci yu mel nii muy ministère bi nga xam ne moo yore wàllu infrastructure ak transport site baa ngi nii yéen a koy gis ci kaw donte bind nañ portale non aggiornato site bi li ci nekk yeesaluñ ko depuis 2016 waaw mais taxul mu changé dara ndax defe naa diggante boobu ak léegi yi amul changement yu bari léegi nag maa ngi ñëw expliquer leen nu muy demee léegi boo ñëwee ci site bi mi ngi lay expliquer patente yi maanaam bu fekkee da nga nekk ci benn réew ñëw Italie nooy def léegi dafa am ay questions yu bari yu fi nekk bokk na ci question numéro 4 cosa devo fare per circolare in Italia se posseggo una patente straniera mu ne naka lan laa war a def bu fekkee dama bëgg a circuler Italie te yore patente boo xamante ni straniera ma dëkku Italie mu ne se si possiede una patente rilasciata da uno stato estero bu fekkente ni da nga yore patente boo xam ne yaa ngi ko amee ci réew moo xam ne étranger maanaam bokkul ci communautario bi maanaam boo xam ne bokkul ci communauté européenne bi è necessario per circolare in Italia li nga war a def pour mën a dawal Italie da nga war a am un permesso internazionale di guida maanaam permesso internazionale di guida wala lu ñuy wax una traduzione giurata della patente wala traduction boo xam ni assermenté la bu patente bi permesso internazionale di guida danañ ko jàppee patente internazionale mu ne si possono guidare in Italia i veicoli per i quali è valida la patente purché non si risieda in Italia da più di un anno mu ne man ngaa dawal boo amee permesso boobu noonu wala traduzione giurata boobu noonu boo ko amee mu ne mën nga fee dawal véhicule yi nga xam ne ñoo dëppoo catégorie permis boobu ci loo xam ne du ëpp 1 an na fekk nag yow nga bañ fee résister lu ëpp 1 an la bëgg a wax na fekk nga bañ fee résister lu ëpp 1 an kon li ci xam ni moom lañ ci déggee mooy gan gi nga xam ne dafay ñëw moom moo ci mën a dawal te am kayit boobu noonu même permis Sénégal yi gars yi yor nii waroo cee dawal ci réew mi léegi nag ki nga xam ne dafay résider nag dëkk fii di fi liggéey am fi lépp kooku amatul droit di dawale patente yooyu mais daa war a wut permis italien loolu la site bi wax moom laa jotale jërëjëf ñu ngi leen di ziar lu bari